jërë ngeen jëf mbokk internet yu ñuy topp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar ñëwaat ak yéen nag ci beneen jataay fas yéene cee dalal ki nga xam ne mooy Cheikh Mokhtar Mbaye borom salaam salaam mbokk yi Cheikh Mokhtar Mbaye borom salaam salaam nag miin ngeen ko ñun ak moom saa su ne ñuy ñëw di waxtaane lépp lu soxal réew mi ci wàllu actualité xew-xewu jamono waaye it muy borom xam-xam di wax li muy gis ci réew mi ak li nga xam ne nii njott na ni kat suñu borom mi ngi ko koy won te it mu koy baaxee jaami yàlla yi ba képp koo xamante ni nii daw nga rek jëfandikoo loolu mën ngaa fegu bu dee musiba la buy war a ñëw suñ borom mën na la cee muccal bu dee balaa bu dee lu mu mën a doon mën nga cee mucc waaye it bu fekkente ne loo xam ne lu yóotu la nga xam ne gis nga ko ci ay tegtal ak yu ni demee lum la ci wax boo ko defee sa borom mën na laa kàttanal nga jot ca wala nga àgg fa nga jëm wala it nga am xéewalu loolu yi nga xam ni moom yaa ngi ko doon mébét di ko bëgg kon nag mbokk yi tey dañu ñëwaat àndaat ak moom beneen yoon xam ngeen ni dëkk bi li fi xew bari na du ma def lu dul bàyyi ko mu nuyoog mbekk internet yi Cheikh Mokhtar maa ngi lay nuyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم نصر لك صدرك ووضعنا عنك وزرك والذين قد شهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب ñu ngi lay fay Seydi Mokhtar Serigne Moussa ñu ngi lay fay di la tatagal di la wax ne ahlan wa sahlan marhaban bikum. Cheikh Mokhtar borom salaam salaam sëñ Mokhtar mën nga fàttali gars yi lan mooy borom salaam salaam ak it lan moo tax ñu lay dàkkantalee borom salaam salaam. waaw borom salaam salaam li tax ñu ne ma ko dàkkantalee mooy ne dafa am si jamono rek lépp lu xam ne Seydi Mokhtar dugal na si loxoom rek dafay mujj si jàmm. jàmm jooju di law moo xam sëy bu am problème la. moo xam lu mu mën a doon moo xam wax lu mu critique su si Seydi Mokhtar Mbaye dugalee loxoom moo xam ñaan la lu wax ji garaaw wala lu mbir garaaw rek bu si dugalee loxoom rek bu si ikkiree bind mu jox la dala sangul wala mu jox la dala naanal wala mu ñëw ñaan si rek yàlla daf siy def jàmm. nit ñi dem man dox ba xool ne loolu sama symbole la ñu ne Seydi Mokhtar Mbaye borom salaam salaam tur yi du lu mu jox boppam mais nit ñi ñoo ko jox. waaw nit ñi seet ne lépp lu mu dugal loxoom rek jàmm am si. xewal feeñ si moo tax ñu ne Seydi Mokhtar Mbaye borom salaam salaam. loolu foofu la génnee. dëgg la Cheikh Mokhtar jërëjëf mbokk yi mu ngi noonu numéro baa ngi noonu nag affiché foofu ci barre écran bi mën ngeen koo jël jokkoo ak moom dina waxtaane léegi xam-xam képp ku mu soxal dawal gaaw jokkoo ak moom rek mu dimbali la ndax du lépp nag lay wax fii ci penc mi mbokk yi xam ngeen loolu waaye it danañ wax ci actualité Cheikh Mokhtar xam nga da nga dégg jamono car macha allah tey di topp jamono tey sama borom di la won loo xamante ni ñaare boo ci waxee rek nii waa na loo xamante ni nii nit ñi duñ ci teg bët tey naka nga gisee sorti kii di président de la république bi muy génn di def janoo ak taskatu xabaar yi. waaw monsieur le président de ni ñu gisee ay mbiram sant yàlla rek alhamdulillah di rafetlu ay kàddum xool nañ ko gis ne moom wax na wax ju am importance si lépp luñ ko laaj rek tontu na sa tontu bu rafet ak ñu am yaqin si moom si yaqin bi nag mooy ne ni mbir mi ñëwee ni waxee na noonu la nguur gi duggee si loxoom daf ko répété nee na moom biñ ko bëggee dëgmal pour jàpp ko amoon na ay rumeur yu waroon jóg waaye rumeur yooyu yëpp moom daf ko fànq dafa bañ na déedéet neen bàyyi rek ñu def seen liggéey nangu gim nangu ñu téxee ko yóbbu ko prison foofu la ko yàlla yumkinalee lépp lu mu koy toggal kenn mébétutoon ne amul ku doon dund si Sénégal ak ni Sénégal yëngatoo ak ni réew mi bëree woon yëngatu kenn xalaatutoon ne monsieur le président Diomaye Faye mooy nekk Bassirou Diomaye Faye mooy nekk président Sénégal waaye gis nga nangu gim nangu dogal yàlla yi gëm gim gëm yàlla moo tax yàlla fayee ko lim ko fayee yàlla mu ne soo ma defalee benn ma defal la fukk soo ma defalee fukk ma defal la téeméer soo ma defalee téeméer ma defal la junne soo ma defalee junne nag isa xamar katifoo katifi xalal baabi janna yow sa mbagg ak mbaggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy leeroo ñooy méngoo yoomal xiyaam bu ñu dugg àjjana yow ak yonent bi yéene leeroo nii si mbagg ngeen waaxu dugg biir àjjana nangu gim nangu dogali yàlla yi xadar yi sori yi yëpp mu nangu ko yàlla andi na mébét dogal na si moom ñu ne lii moo andil ko ay problème rajee ko si place liggéeyu kaayam lépp mu gëm si yàlla
nekk na si kaso gi kenn mësu kenn amul benn doomu aadama bu taxaw yëkkati kàddum sax défense ko si benn côté waaye mu ànd ak yàlla mi nga xam ne wa ana laa rabbi wa rabbukum fa'budni haza siratul mustaqim yàlla moomu la téye rek jàpp ko wakilu si yàlla dégg naa ko si kàddum sax mu ne lim nekk prison musul daje nit laaj ko lu la fi indi wala loo fi indi lu tax nga loo def ba dugal la fii musul see commentaire rek doomu aadama wakilu si yàlla rek la def tawakkaltu alallahi wa kafa billahi mu'minin moo ko may nag lim am ñu rafetlu ay kàddu mu nekk koo xam ne ku oyof la ku am adab la ku am yar la ku am teggiin la ku nit la koo xam ne wax dëgg yàlla bu ko sénégalais yi jàppalee daal yaakaar naa ne réew mi dana dem fi ñu ko soxla réew mi dana avancé bu baax a baax waaw nañ ko dimbale rek ndimbal lay laaj nag waaw ndimbal loolu nag dafa mel ni Cheikh Makhtar dafay laaj conseil yu baax yu ko jege waaw tey naka nga gisee ñi commencé génn di ko attaque Thierno Bocoum mi ngi attaque Bougane Gueye Dany génn na attaque Abdou Mbow waa Benno Bokk Yaakaar yi génn nañ tàmbali ko attaqué tey jii ak président ni mu tàggee kii di premier ministre am nee na moom premier ministre bu ni mel musul am ci Sénégal waa xam nga dafa baax si attaque bi dafa koy arrangé parce que politique maanaam mbiram président moo laaj communication moo laaj wax moo ànd ak rumeur attaque bi da koy dimbale parce que ñi koy attaque ñoo koy wan ne moom mu ngi liggéey parce que su defutoon dara rek duñ ko attaque waaye attaquement bi mëntu ñàkk mu ngi mel ni làmb ji tey benn mbër du bëre dëgg la benn mbër rek bu taxawee sa géew ba ku muy bëreet kon opposition mënul ñàkk Sénégal il faut que opposition bi dafay am ndax réew mi mën a avancer opposition man dama see d'accord buñ leen fakkasal si benn côté nañ leen bàyyi ñu opposé wu génne seeni xalaat ñoom itam ñoom ñi nekk si pouvoir bi ñu liggéey seeni liggéey ndax opposition bi moo leen di dimbale bëri na loo xam ne mënuñ ko woon wala xamuñ ko woon sax opposition bi moo leen koy waxal opposition dafa baax si réew mu xamul opposition du avancé réew dafa war a am média journaliste yi di dugg si ruq yi di génnee li xew si réew mi ak fu waay mën a nekk rek loo mën di ñaxtu rek média yi nañ ko génne buñ fi tëj benn média nañ wuti média yi ñuy génnee li nekk si xeli doomu aadama yi di ko dégg di ko yëg niñ wut ci tim opposition yi ñuy opposé wu ndax opposition mooy dimbale kii liggéey waaye man kenn maa fi nekk lu may wax mooy am lu ma kenn du topp kenn du ma contesté loolu soo ko waxee rek réew mi du dem réew dafa war a am opposant bu dëgër ñaari opposant wala ñetti opposant yoo xam ne ñu ngi si sa pegg loo def ñu démentir sa bu baaxee nañ démentir bu bonee ñeen démentir naka nga gisee kaddu yu Bougane Gueye Dany waaw kaddu yu Bougane niñ ko gisee mooy ne am na si loo xam ne jaglu nañ ko am na soo xam ne rafetlu wuñ ko wax dëgg yàlla waaye nag mënoon naa teel mënoon naa taxaw ba sa kanam mu doog a opposé mu doog a génnee kàddu waaw parce que wax dafa teel lool parce que première sortie mu génn di expliquer nga toog démentir ka ay mbiram day gaaw dañoo waroon a xaar ñaar ñett ñeent ñu doog a démentir voilà ay ca mu ngi noonu sëñ bi naka nga gisee nag première génnu président de la république di jàkkaarloo ay taskatu xabaar nga jàkkaarloo ko ay journaliste yoo xam ne sa journaliste réew la mu doonoon loo xam ne lu daan naqari ñi nga xam ne ñooy taskatu xabaar yu Sénégal yi la waaw loolu dañ si sant yàlla bu baax si oyof gi mu oyof ak nangu gi mu ko nangoo def wax tim nit ñi fi mu jëm ak li mu bëgg si réew mi ndax noppi dafay métti si réew mi lool ump la boo noppee rek da ngay tëj bopp ñu bëri waaye soo waxee rek porte yëpp day ubbeeku kon su génnee wax rek dañ ñu naan alhamdulilah rabbi alamin wax ji daf ñu arrangé fii daal si jamono wax lañ toll lu waaye di nëbbu du sotti waxal li nga wax bëgg a def nit ñi xam ko jàppale la si wax na nag si lu bëri luñ ko laaj mu expliqué wax sant am na si loo xam ne xool naa ko manqué na am na loo xam ne xool naa ko tim mat na waaw waaw am na si loo xam ne manqué na si ay kàddum si doxalinam ndax am na yenn kàddu yoo xam ne président daf ko war di nëbbu ci relation entre man ak yow dëgg la waaw naka nga déggee lim ni bi mu ñëwee kees yi fonds politique yi fekk fi dara loolu ndax tiitalu la waaw danañu tiital sax parce que réew mi ni mu toll ak yaakaar ji ci am buñ ne fekkuñ fi dara danañu tiital ñi Sénégalais yëpp danañu jaaxal
loolu moom lu ñu war a xool la parce que fekk fa dara dafa baax waaw parce que réew moom doo ko jox ni si zéro rek nu ne rek dañ faa war a fekk dara lu mën a déparé ku amul jiwu mënoo bay waa APR yi génn nag di ko attaqué ñoom lan mooy seen ëllëg ak boo leen doon digal nu ñu war a def ndax waaw li ma leen di digal nee naa la attaque bi muntu ñàkk waaye dafa teel attaque bi moom muntu ñàkk dañoo war a noppi ñoom ba ca waaw il faut ñu xaarandiku ba ci kanam ba xam lan lañ kalkin si mbir yi nii ñu wax parce que nit ki di wax du xëy rek na bonjour rek nga ne ko bonsoir day gaaw ku bañ ñu weddi la bul wax ku wax daañ la weddi jamono bii nag kenn mëntu xam fu dëgg di féetee waaye nag si kanam lañ koy xam waaw si kanam lañ koy xam ci kanam lañ koy xam mbokk yi noonu muy Seydi Mokhtar Mbaye borom salaam mbokk yi xam ngeen ne dëkk fi nga xam ne mooy Sicap Mbao boo weesoo hôpital bi rek taxawal woo ko ci numéro boobu affiché ci barre écran bi di ngeen gisee sëñ bi nag tey dama bëgg ñu ñëw waxtaan waaw ci li nga yor tamu toj dëkk bi waaw bayre bi balaa moom laay ubbee dañ maa yónni de waaw bayre moom comme niñ la ko waxee rek Moussa bayre baa ngi nii muy sunguf yi sungufu bayre dafa am sunguf yu wér yoo xam ne boo ko sangoo mën nañoo wax ne da ngay am xabul bayre nit ñi dañ lay topp yaminan wa simaalan gauche droite sëñ bi nag bii ñi ma yónni dañoo bari waaw dafa am jigéen ñoo xam ne dañ maa yónni keroog dañ laa déglu dégluwaat la yóbbante ma waaw jigéen ñi bëgg borom kër waaw jigéen ñi seen jëkkër yi abandonné jigéen ñi seen sëy yi yëngu jigéen ñi nga xam ne ku waxaale ba noppi dootoo ñëwaat fi mu toll ni ñoom dañoo bëgg a jar te dañoo bëgg nangul leen te dañoo bëgg neexoo ak ñi ñu nekkal dëgg la waaw mu ngi rek comme sunguf yi niñ la ko waxee rek yii su fekkee ne da ngaa toog sa jëkkër xëy rek wala gannaaw dara doo mënatoo def dara lu ko saf sunguf bi ngay laal soo jëlee si sunguf si def ko si ndox sangoo ko ñetti fan mën nañ laa garanti fukki at wala ñaar fukki at yoo xam ne loo def mu saf sa jëkkër waaw wala fanweeri at yoo xam ne doo sàppi sa jëkkër loo def rek sa jëkkër dana gërëm bu la gisul sax am problème muy jigéen rek ko tax a jóg mu ngi nii sunguf bii jigéen rek moo ko tax a jóg moo xam jigéen joo xam ne dafa xëy jabaram wan ko jëkkëram wan ko gannaaw nangootu ko même bu tegee lekk sax du ko lekk su sangoo lii rek Moussa bu ko sangoo rek billahi lasi laa ilaha illa huwa boo si sangoo ñetti guddi nga tëdd nelaw lu mu defati mu saf jëkkër ji lépp lu mu defati mu saf jëkkër ji bu toggee jëkkër ji dana lekk ba mu jeex jëkkër ji daal dana ko topp ba mu waaru si yàlla sunguf baa ngi nii beneen yi sunguf a ngi nii moo nekk xabul bii képp ku bëgg bayre xabul nit ñi topp la comme ni yëmbu di mel si lem yëmbu ni muy mel si lem nga xam ne lem boo eggee yëmbu yi dañuy maj-maji kii mooy bayre nga jaar si mbedd mi fees dell ak nit adé waay ñu naan diw mbaa du yenn mbër yi yenn politiciens yi moom yenn politiciens yi yenn mbër yi yenn ñi nga xam ne dañoo bëgg mbooloo rek bii boo ko sangoo insha allahu rabbi nit ñi ni yëmb di mel si lem nit ñi dañ ko mel si yow bayre bi ngay am moom dafa ëpp doole bayre rek ko tax a jóg bii ñu gën ko xam si ubbeef puudar bu weex tàll la kii képp ko bëgg ubbeeku ndoxam géej nga koy boole da ngay wut maalu baxari ndoxu géej ngay wut nga boole ko moom nga sangoo ko bu soobee yàlla bu dee baykat nga da nga am ngóobeef gu rafet bu dee nappkat la da nga jàpp jën saa yoo demee nappi ji sa gaal dana fees dana raase bu dee liggéeykat la da ngay client yi dañ lay as da nga liggéey ba dootoo mën a noppalu sax ndax client yi ni ñuy bëbbee ñëwal la su dee jaaykat nga sa place da ngay xëy di jaay ba booy wàcc sax da ngay dénkaane keneen mu di la jaayal waaye doo mën a wàcc ndax client yi lay ran ak liggéey boo mën a am rek bayre loo bëgg rek ci wàllu ubbeef rek moo nekk nii fatu rek ko tax a jóg waaw mu ngi nii nga xam ne ndoxam géej nga koy boole sangoo ubbeeku ba faaw ci wàllu kaaraange mu ngi nii poudre bu noir la da nga koy sangoo aar nga sa bopp ba illaa yow mii ñu baxaasuuna lépp lu xeetoo liggéey doomu aadama dootu ko man ci yow mii ni nga sa bopp doomu aadama dootu la mën a liggéey amul fu nit di jaar du xaatim du fas du jat du dara lu nit mën a def ba mu sotti mu ngi nii mi sungu bu noir bi
acca bismillah. dëgg la Seydi Mokhtar nag tey waxal nga ñi nga xam ne mooy jigéen ñi. waaye it ndax jigéen ñi. sëriñ boo xalaat dem nañ fa fi ñu toll nii moo tax gëmatuñ kenn. moo tax keroog bi ñu la déglu borom salaam. ñu yóbbantewaat ay laaj. waaw ndax tey jii ñi ci dem ba découragé ñooñu mën nañoo ñëw ak ñi nga xam ne demoon nañ feneen ñu defal waaye lañ leen defaloon taxul ñu gis ko. waaw ñu bëri dañuy ñëw fii boo xëyee dañuy rang kër gi day fees dell ak nit ñi dañuy fees dell si kër gi dañuy rang la ko dalee sa arrêt ba fii dañuy laajte ana diw ñun ñëpp rang toog ñii ñëw fii mënu ma leen attal ñoom ñëpp sax damay wax loolu ñoom seen jëmi bopp dañuy ñëw ku ne indi fi soxla wër naa téeméeri sëriñ wër naa nangami sëriñ dem naa fii ba Kirikoro dem naa ba Mali dem naa Guinée Bissau dem naa nii fu ne ñu ne dem nañ fa mais fii la seen aajo fajoo ñii ay doom lañ bëggoon ngénte nañ am na ñu xam ne tuddee nañ ma ay doom bëri na lool ëpp nañ fanweer ñii ay jëkkër lañ bëggoon am nañ jëkkër ñoom ñëpp sëy nañ téere bi nga xam ne jëkkër lañ koy defaree da nga koy takk sax fer ñu jox la sangat bi nga sangoo ko si leket nga boole ko gur gi Moussa boo sangoo sangat bi semaine bi balaa jot guru dana tegee sa digg ne da nga yëy guru dëkk bi yëpp daañ xar guru gi yey sangat ak jëkkër rek moo ko tax a jóg wala sangat ak jabar su dee jigéen la nga sangatoo ko juróom-ñaari fan si leket nga koy sangoo ut juróom-ñaari doomi guru yu weex tàll nga def ko sax yaay tànn jëkkër ju la neex nit ñi de góor ñi dañuy rang yow yaay seet jëkkër ju la neex nga ne kii laa bëgg nga jàpp waaye lii ñëw si jëkkër moom doo ko attan bu dee góor la tim li lay dikkal si soxna doo leen attan yaay tànn kala neex nga jël ko mais nit du ko sangoo te dugg si sëy si semaine bi muy sangat ak jëkkër rek jigéen joo xam ne dangaa të xam doom sa sëy nekk nga fa fukki at wala ñaar fukki at ñu lay yadd ñëwal fii ñu bindale lu ñu lay bindal nga boole ko nenab ganaar ak olof waaw nga baxal ko togg ko lekk ko billahi balaa déwén nga ànd ak sa xale nuyu suma insha allahu rabbi waaw suñu mbàkk jigéen ñi taxaw dañoo bari ñëpp ku ñëw noonu dama ne la képp kuy liggéey ak liggéey boo bëgg a liggéey rek mu avancé sersis jëmm jii di wax ak yow Seydi Mokhtar Mbaye boo fi ñëwee sa aajo faj dëgg la Seydi Mokhtar borom salaam tey dinaa taxaw foofu ci wàllu bayra ba tey ouvrier yi nga xam ne tey seeni place dafa tàmbalee daanu commerçant bi ubbi woon place waaw am koo xam ne ñëw na jënd ci moom def ca xaalis ba dara jaay ko mu dugal ko ca comptoir am waaw tàmbalee yàq place ba waaw ñi bëgg ku leen sampal seeni place seen barabu liggéeyukaay ba kenn du ko mën a yàq waaw tey bayra moom sonal leen wit mu ngi nii macha allah béjjén yaa ngi nii waxoon naa la ko fi gis nga béjjén yi waaw ngay gis képp ku ko jël waaw ñu liggéeyal la ko nga wékk ko sa buntu place bu soobee yàlla da nga liggéey ba tey ñu di yomal xiyaam sa place sa marchandise dootul yàqati te doo am lu taxaw loolu jaay mu jar marché bi yëpp bu doon tàkk sa place du tàkk sa xalal dootul saaw xalal ji dafay juuree rek di jalee di dem kaw waaye du arrière mukk la dina muy béjjén yi liñ ciy def nag dañ ko ciy def nga wékk ko ci buntu place nit ñi dañ lay dikkal yeminan wa simaalan gauche droite nit ñi dañ lay dikkal ba nga tiit yow si nit ñi di ñëwee si yow xalal daf lay dikkal xaalis lii di fausse xaalis daf lay dikkal ba nga tiit da ngay jaay ba dootoo mën a jaay laa la wax ba bu set nit ñi dañuy sàppe nit ñi sàppe sa kaxaaba ga wa asin fi naasi bil hajji yaatoo ko rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin hamiqin liyastaadoo manaafi'ahum na nit ñi di sàppe di kaaba ga di ko wër noonu la doomu aadama yi di taxawee si buntu place naan am jaay ma ahadi waaw si Mokhtar gars yi loolu lañ bëgg de ouvrier moom la ñuy sampee nit béjjén yaa ngi nii dama ne la béjjén rek la ñuy sampee nit képp ku ne la damay samp te yoru béjjén yi mën a ko da samp bu dee tailleur bu dee ouvrier moo xam loo mën a doon si àddina loo bëgg a doon si àddina mécanicien tailleur place ba ubbi ma ne la loo bëgg a liggéey rek ñëwee rek ñu defal la béjjén bi incha allah rabbi boo ko fa takkee place ba nit ñi daañ la wuyu si ba nit ñi wuyusee kaaba gi nit ñi daañ la ko dikkalee bu soobee yàlla waaw muy góor muy jigéen moo xam foo mën di tous les vendeurs tous les jaaykat képp kuy jaay moo xam yaa ngi Europe yaa ngi Sénégal foo mën a nekk si àddina suñu yónnee béjjén bi daal boo ko defee sa place wala nga def ko sa kër nit ñi dañuy sàppe
comme ni ñuy sàppee comme ni ñuy wëree kaaba gi noonu la nit ñi di dikkilee incha allahu rabbi incha allah Seydi Makhtar comme tey bayre la ñu ëpp lu ñuy waxtaanee waaw ñi nga xam ne ay kilifa lañ ñu fal leen ci ay poste ñu bëgg yokk ay garaat waaw bëgg tamit seeni kilifa ya leen tànn gën leen a xemem gën leen a bëgg waaw ñooñu ndax mënees na leen a defal mbir waaw lii rek jaaro yaay borom salaam de jaaro yi rek fi leen lay defal au lieu que ngay takk ndomb yu bëri jaaro bi dafa ànd ak sangat mais Seydi Makhtar na ñu bëri gëmatuñ jaaro ndax da ngay dégg maay borom jaaro bi maay borom nangam sama jaaro bi sama nangam waaye gëmatuñ jaaro de waaye jaaro bi bokkul ak jaaro gaa yi de jaaro bii juróom-ñaari secret lañ siy dëxëñ juróom-ñaari secret la ñuy leem dugal ko si biir jaaro bi képp ku ko takk da nga yëkkati ko ba faaw yow leer na ne yonent yàlla Suleymaan suufi wutoon ay mbiram daraam suufi wutoon waaw soobu yàlla noonu ngay mel da ngay falu ba faaw doo fooleeku mukk jaaro yi moo nekk nii képp ku ko xam def ko ni sa baaraam sa grade day yokk ba faaw doo arrière bokkutoo si ñuy dellu suuf mais ñu gis la nga yor ci façon yu bokkul si ndax mën nga ñu see leeral waaw man li tax bokkuñu mooy dafa xam yoo xam ne si risque lay dox am yuy dox si kaaraange am yuy dox si fatu am yuy dox si xabul am yuy dox si bayre léegi nag dama bëgg nga faram fàccee ko benn risque am na ñoo xam ne dégguñu arab risque mooy wërsëg waaw ak lan ak boo xam ne ni dafay dox si bayre waaw pour nit ñi ma am sawku si yow bëgg la rek topp la am boo xam ne da ngay xam mbooloo waaw góor jigéen mag ndaw ñëpp lay bëgg dëgg la am boo xam ne nii kaaraange la da ngay aaru ba faw doomu aadama lu mu wax si yow dootu dugguti léegi nag am boo xam ne da ngay bëri xalal ji day ñëw yëmmi nen wa simaalan bokkuñu waaye nag bi nga bëgg rek yow yaa koy tànn dëgg la ne bii laa bëgg su la neexee tim nag ñu liggéeyal la lépp masalan tey comme bii ni mu réyee ni ñu ubbi bind liñ war a bind si juróom-ñaari jaaru yëpp ñu bind juróom-ñaari li ñu war a def si juróom-ñaari yëpp ñu def ko si benn bi nga tax ko xam nga li nekk si juróom-ñaari yëpp mooy waral bii rëy bii tuuti bii nangam gis nga ni ñuy xam dëgg la voilà loolu tax jaaru yi xëppante pour lii ay échantillon la yoo xam ne dañ koy wan doomu aadama yi ñu comprendre ko kon day ku bëgg ñu yokkal la garaat wala nga bëgg yow yëkkati ko fa nga wala nga bëgg tey sax fa ba la dara waaw bu ñëwee Seydi Makhtar da nga ko ci mën a dimbali daañu dimbale nga sax fa ba ilaa yoon yu xaasoon yow yaay toog ba bëgg génn rek nga ne démissionné naa gars yi dañoo gëmatul sëriñ si nag de waaw gëmatul waaye mos leen rek fii moom ku mos doo weddi fii moom amul demal ma dikk ñëw rek mos mën ngaa weddi ñëpp waaye fii daal ku fi dugg boo laalee si yi ma lay wan nii nga sangu si moo xam boo si bëgg nag boo si uridu boo si bëgg rek bu soobee yàlla boo ko jëfandikoo da nga kontaan dootoo weddi di sëriñ am na di sëriñ lu am la waaw sa awalam yaraw ilaa tayri fawqahum saafaati la sëriñ am sëriñ ñun dañoo judd fekk fi sëriñ si dëgg la dañuy dee ba fi sëriñ si moom du jeex sëriñ moom am na ba léegi fa ndox daan taa ku dem fekk fa tepp dëgg la waaw ay sa mbokk yi mu ngi noonu muy Seydi Makhtar Mbaye borom salaam tey nekk ci Sicap Mbao moom la ñu àndal mbokk yi fas yéene waxtaane lu aju ci wàllu bayre Seydi Makhtar damay des tuuti nag góor gi soxnaam fay mu bëgg mu ñëwaat góor gi nga xam ne tey moom day namm soxnaam lool soxna si namm ko di ko waajal waaye saa su ñëwee ci kër gi rek tàmbalee mel ni gaynde ci kaw soxna si waaw góor gi moom bu wéetee xam ni moom kat lii moo ko dal te amu ci pexe waaw loolu rab moo koy waral mu war nekk ay garab mu ngi nii ay xas ay yu muy war a suudoo la rek sa kër ga waaye Seydi Makhtar lii karaw laak karaw ak wala lumu karaw jinne karaw jinne mbaa duma jommi fii déedéet jinne yaa ngi fees dell karawu jinne moo nekk nii sëñ bi mbaa duma jommi doo jommi dara doo dal karawu jinne karaw yi soo ko jëlee nga suudoo ko boole ko ñax yi lay jox nga suudoo ko sa kër ga seytaane baleen ngeen di juboo ba faaw da ngeen di juboo ba faaw dootu leen jotee dootu leen amati problème ndax lu si bëri rab a koy def nee naa la damay faj rab fu waaye mën a nekk si àddina am rab mu téye la boo ñëwee ñu dindi ko si lu matul 2 minutes rab dañ koy faj ba mu set rek lu si bëri nag si sëy yooyu di am déng-déng yooyu di am coow lu bëri di si bëri si sëy yooyu rab a koy waral mooy waral nit ki nga mu sori la nga bëgg ko lool mu jege la nga bañ ko lool dëgg la waaye dañ koy dindi nag si lu matul waxtu si lu matul waxtu boo ñëwee bi nga joxee li ngay jox nga suudoo ko sa kër boo ñëwit mu jeex tàkk dootoo ko gisat muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw Seydi Makhtar waaw man nag dinaa taxaw ndax keroog da nga am loo wane woon adduna bi yëpp di ma woo waaw tey faw ma waxaat mooy loolu yi nga téye waaw gars yi nee nañ ci lu muy dox ndax da leen a tiital ndomb bi muy tul boole ko nibir niki buñ ko waxee mooy kumre ndomb gi képp ku ko takk
te nga bépp doomu aadama buy daagu si àddina ku amee ku képp lépp luy dund rek te nga ko mënatul la dara te nga say noonu yëpp te incha allahu rabbi sa mbir day avancé ba faaw te doomu aadama du la dóor jaasi mu dugg nit du la dóor fetal mu dugg kenn du xalaata jàmmar la yow si dundam dëgg la kenn du la ñeme buñ fayoon nit milliard donc demal attaqué Moussa takk na ndombo gi buñ fayoon fukki nit ku ne milliard na ko demal nga attaqué Moussa du ñëw waaw ndombo gi dafa nekk protège dafa nekk kaaraange bu wér a wér dama ne la ndombo gi soo ko tegee sa kër rek tëddal nelaw seytaane dootu fi yàqati ba ilaa yawmi diin dëgg la jinne du fi dugg rab du fi dugg waaw Sëriñ Makhtar mbind mi ñu jàkkaar lool mu bari lool nag waaw maanaam tey ñu fekkoon la sax nga nekk ci di liggéey mbind sax lañ la fekkee noonu waaye mbind mi moom ci lu muy dox waaw xam nga wa saabiquuna moom nga ma fekk muy bind wa saabiquuna ulaa'ikal muqarrabuuna gars yi de moom lañ bëgg ko waaw jiitu ba faaw rek wa saabiquuna de mooy jiitu wa saabiquuna ñi jiitu dañuy jiitu ba faaw ñu jiitu nañ ba faaw te ñoo gën a jege te kenn dootu leen jotati si ngay bokk nag wa saabiquuna da ngay jiitu ba faaw kon ku bëgg a raw ak maasam nekk milliardaire wala millionnaire lii lañ lay bindal boole ko sungu biñ koy bind nga sangoo ko insha allahu rabbi da ngay nekk milliardaire wala millionnaire rek da ngay jiitu ba faaw moom nga fekk ñu ne la wa saabiquuna ulaa'ikal muqarrabuuna fi jannati na'iim wa saabiquuna ñaari baat yooyu rek si li ñuy liggéey nga jiitu ba faaw kenn dootu la jotati si xalal si am si daraja si xabul si bayre si wubbeef si kaaraange lépp nañ si jiitu waaw dëgg la aca mbokk yi mu ngi noonu fàttali leen Seydi Makhtar Mbaye la borom salaam tey nag moom la ñu àndal Seydi Makhtar borom salaam jàmm rek moom nga bëgg te yéene ko ñëpp te boo sañoon ñëpp am jàmm waral ngay weccoog ñoom xam-xam bi la suñu borom jagleel Seydi Makhtar damay des ba tey ci wàllu jiitu googu ak yu ni demee tey ñi nga xam ne tey dañoo am ay jafe-jafe coowal tribunal coowal police coowal gendarmerie coowal njaboot coowal famille mënuñoo déggoo te bëgg booloo bëgg a juboo bëgg a déggoo waaw ñu ni passage ñu nuyu leen ñoom ñëpp ñu nekk si waa biir réew ak waa bitim réew ak Europe ak France ak Italie ak Amérique yëpp ñu ngi nuyu waa Amérique di nuyu waa France di nuyu président France di nuyu président Amérique ñu ngi nuyu toutes les personnes bu ñuy déglu rek ñu wax leen ne képp koo xam ne da nga am gàllankoor si wàllu yoon yàlla na la yàlla génnee si fa nga nekk ak wàllu hôpital waaye mu xam luñ siy liggéey si wàllu fay wax nga ma laaj fay wax boobu dañ siy liggéey da ngay ut béy bu ñu kukk nag la ñuy soxla Moussa deret jàng nee tegee deretu béy daañ ko jël daañ ko kii daañ ko jël deretu béy bu ñuul kukk la ñuy soxla ñu liggéey ko lu ñuy liggéey def ko si xaatim bi ñu koy defee jël génn ñu béy ba kasse ko bu ñu rendee béy wi sunu bopp bi ba ilaa yawmi yub'asuuna wax jooju nit du ko tuddati ak lu kaa bi critique lu kaa bi bëri coow bu xasee xag si fii fay na kamas kenn dootul waxati wax ji moom du wax moom beneen wax la ñuy wax waaye boobu wax moom fay na waaye am nga lu missile bu ne am na contre missile waaw bu fekkee ku ñu tooñ la liggéey ko liggéey boo xam ne moom alalam lay daw bëgg cee jot te mënu cee jot te liggéey nañ ko xeetu liggéey boobu ndax am na luñ ko mën a liggéeyal moom it waaw am na luñ ko mën a liggéeyal si jaasi dañ laa yore sa xaalis noggutu la war na ne xaalis bi lekk naa ko 1 milliard la wala 1 million la wala 10 millions la wala 30 millions la nga téye ko bañ ma ko fay te xam naa ne man xam nga ko man nag maa bañ a fay jaasi laay wut ju bees tekk yoo xam ne gorogut jaasi yooyu buñ si bindee li ñuy bind ñu wirde li ñuy wirde sa xalal dana duggaat sa loxo moo xam kër la moo xam oto la moo xam xalal ju mën a doon rek dana duggaat dana tàbbiwaat sa loxo bi ba ci suuf kër maanaam xëccoo terrain kër goo xam ne yaa ko moomoon terrain boo jëndoon la wala place boo moomoon la wala xalal ju dugg si loxo la génne woon sa loxo dugg si loxo nga bëgg mu ñëwaat lépp loo xam ne kayti bor la rek nga bëgg see jot mu tëla boo ñu seet see incha allahu rabbi boo ñëw jëndaale jaasi ju bees teq rek ju gorogul dara joo xam ne goroguñ si jaasi yoo xam ne daggagu dara bu ñëwee buñ si liggéeyee liñ si liggéey
bu soobee yàlla da nga jotaat sa alal. sëñ Mokhtar dañuy jeexale nag li nga xam ne dafa aju ci wàllu ñi nekk bitim réew ak ñi ne fii te bëgg a dem naxkat yi di leen nax te it yow da ngay faral di wax ni ki bëgg a dem na ut ay këyit ut la ñuy laaj ut li nga xamante ne nii mooy lépp loo xam ne mooy tax ñu xam ne bëgg ngaa tukki su boobaa nag ñu nooyalal la yoon wa defal la cay ñaan ba nga mën a am ak jàppandal waaw maanaam tey loolu da nga koy faral di wax lu bari waaw ñi bëgg a tukki wala ñu bëgg mbooleem xeetu concours wala këyit te it da ngay faral di wax lu ni këtt lu ni jot na koy faj am na loo xam ne deesul bind deesul maas kurus rek la ñuy kurus rek boo koy sottal am na si loo xam ne Moussa yaa nga France wala Italie wala Amérique wala Espagne wala Australie wala Amérique foo nekk Hollande yaa xam foo nekk ba London yaa xam foo mën a nekk ci àddina rek jot ma téléphone rek nga ne ma man dama am dossier yu nekk tribunal ñu teg si loxo dossier yi wàcc si suuf yaa ngi nekk Europe wala Amérique wala foo nekk nga soxla këyit pour nga am visa fii si Sénégal pour nga tukki yëpp loo bëgg rek wax ñu demandé ñu ko ñu téye kurus defal la si dog ñaanal la incha allahu rabbi da nga jot sa raxamu sa këyit da nga ko jot waaw da nga jot sa këyit incha allahu mais Seydi Mokhtar nag ñooñu nga xam ne ñoo nekk bitim réew ak ñi bëgg a dem dañoo sonn léegi ci sëriñ ñoom ñëpp ku fi ñëw bu soobee yàlla bu la joxee sangat dafa am sangatam yoo xam ne ñi bëgg a tukki ku ñëw ñu sangal la nga tukki ku nekk bitim réew dañ lay téyel kurus gii lañ lay téyel defal la liñ lay defal nga dem jëli sa këyit ñëw toog heure bu la neexee dugg Sénégal heure bu la neexee génn fu la neex tukki këyit yi normal bu dee Amérique la green card lañ lay garanti nga am green card. ña fa nekk nag am ay jafe-jafe amoon liggéey amatuñ ko bëgg ñibbisi mënuñoo ñëw wala yi jékki-jékki nekk fa ci ay tolof-tolof waaw te gisuñu ndey gisuñu bàyyi gisuñu kenn waaw kullu xaajo rek bépp soxla bu nit am rek bu ñu woowee téléphone wax ñu ko dafa am nuñ koy jaarale su xaajee ñu bind daañ bind yónnee la su xaajee sunguf ñu yónnee la sunguf si su xaajee ñu téye la kurus fii si Sénégal incha allahu rabbi nga génn ne alhamdulilah aajo bi faju na ak aajo bu mu mën a doon waaw Seydi Mokhtar nag faaw ma boros tuuti ndax wax nga ko waaw rab laa bëgg nga borosal ma ko tuuti waaw nan lay mel ci nit ki bu ko jàppee waaw rab bu duggee si nit ki dafa bëri ay signes yu rab di def si nit léegi dama bëgg nga tënkal ma ci tuuti ndax waxtu yu jot rab dana la dofloo ba ngay simmi sa yére di dox si mbedd mi di taxawaalu wala nga sol yére yoo xam ne yu yéeme la di fanaan si territoire yi loolu rab da koy def nit rab dana la xiir si njaaloo rek nga topp xaal bi rek di njaaloo même bu dee góor nga da ngay nekk di bëgg jigéen rek di sëy rek di dem loo am jigéen ñi lekk ko rab dana la topp bu dee jigéen nga tim nga topp góor ñi rek di leen jox sa bopp di leen jox seen bopp gratuit yi yow doo leen topp ngir alal loolu yëpp rab xeeti rab la ay façon rab moo siy dugal nit moo siy tàbbal nit léeg-léeg nga gis koo xam ne sàcc rek lay def rab ko koy def loo léeg-léeg nga gis koo xam ne njaaloo rek lay def rab ko koy def loo léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa def carrément bay taxawaalu si mbedd mi rab ko def loo léeg-léeg nga gis koo xam ne xalal ju xam mu dem rab ko def loo léeg-léeg nga gis koo xam ne nii sëy bu mu dugg mu tas rab ko def loo muy góor muy jigéen léeg-léeg nga gis koo xam ne ay problème bu lu mu rek problème la rab ko topp rawoo na soo ñëwee dañ koy dindi ba mu set wecc moom laa la wax ma ne la soo ñëwee fii du mat waxtu ñu dindi ko ba mu set wecc nga ànd ak sa sago rab dafa yaatu ak kayit rab li muy def si doomu aadama ba si dorog sax am na ñu koy tox raba leen koy defloo du ñoo koy defloo seen Seydi Mokhtar foofu danaa taxaw laaj la fi way jur yi nga xam ne tey seeni doom sonal nañ leen ñu leen di jàpp di tëjëka tijji soit que dañuy ànd ak kuy tux yàmba wala ñuy ànd ak kuy naan sàngara wala ñuy ànd ak kuy jëli fi jàmbur wala ñuy ànd ak kuy def lu yoon di bañ maam way jur yooyu bëgg seeni doom ñu dëddale leen ak loola ñu nekk te ndax baaxul ndax bu ñu ñëwee mën nga leen a dimbali bu dee jigéen juy taxawaalu bu dee lu mu mën a bu dee jigéen juy taxawaalu la mën nañ ko dëj mu toog bu dee góor guy taxawaalu la mën nañ ko dëj mu toog dem xëy liggéey bu dee ne kuy sàcc la ñu dëj ko mu toog ba sàcc bu dee kuy njaaloo la mu bàyyi njaaloo bu dee kuy tox cigarette la ñu dindi ko mu bàyyi toxam cigarette ma bu dee kuy mandé la ñu dindi ko mu dootul mandeeti loolu ñi fi ñëw fii si doomu aadama dalal nañ ma si ay place yoo xam ne dem naa fa toog wax ko ñi fi ñëw fii ñëpp alhamdulilah lañ si teg dañoo sant yàlla ñoom ñëpp gis nañ si noob ma ne la dañ lay noobal ba ilaa yoomi yu xaasoona noob gi du dañ si wàllu kaaraange ñu defal la kaaraange yoo xam ne doomu aadama dootu la mën a def dara ba ilaa yoomi diini Moussa man fas daan na bañ fas ba séb bi ñu dàq fas yu ne ñu daa ñëpp di seen fas yi di ji fas bañ lànkan di ji dañ may woo ma ñëw jàng li may jàng tëbli ko si nopp ba xomat falagu njëkk ñaareelu falaga fasoo dootul bañati ba ilaa yoomi diini fas wuy bañ sax nga dàq ko ne ko acca mu ne demut man su ma ñëwee bu ma jàngee li may jàng tëbli ko si nopp bi
fasoo dootul bañati ba ilaa yawmi diin. jigéen joo xam ne nii soxla nga ko ma takk ko même pas 30 minutes mu teg tànkam sa digg nit góor boo bëgg mu déggal la kasaali ko noonu képp ku bëgg a bàyyi tux cigarette boo ñëwee ñu dindal la cigarette soo bëggee bàyyi njaaloo ñu dindal la njaaloo soo bëggee bàyyi carte même ba si carte gi nii ngay gis sax soo bëggee ñu génne la si carte gi soo bëggee tam ñu defal la loo xam ne da ngay gañe rek waaw loo gis rek dafa am contraire dëgg la loo bëgg rek mën nañ la say jàppale ñaan daal kullu xaajo bu fi teew borom ne man damaa bëgg lii incha allah rabbi mën nañ ko jàppale si loola ba mu am ko dëgg la waaw Seydi Mokhtar mënuma jeexal nag te laajuma la rek benn ponk ndax xam naa semaine bi di ñëw bu ñuy waxtaan ca loola la ñuy wax muy wàllu wér gi yaram waaye nag tey bi ma ciy jël mooy kattan néew kattan ci biir néegu sëy nga xam ne léeg-léeg buñ nit ñëwee waaw alxuraan nga koy jox léeg-léeg nga jox ko sunguf léeg-léeg nga xool ko rek ni ko yow demal nangam ak nangam waaw néew kattan dañ koy faj si lu mat juróom benni anam wala juróom-ñetti anam 8 anam 8 points yoo xam ne yëpp dañ ciy faj néew kattan kattan dana feeñ si góor kattan dana feeñ si jigéen am na jigéen ñoo xam ne bëggatuñoo sëy boo leen waxee góor a ngi nii sax ñu ciibatu la mën nañoo toog seen giru dund dootuñ soxlaati góor loolu dañ koy faj am na jigéen ñoo xam ne góor ñoo xam ne tim mënuñ dara si jigéen xool ba rek lañ si man ñooñu dañ koy faj ba nga xam ne bu ñu gisee jigéen ni fas waxalde di mel noonu la ñuy mel muy ay sunguf yuñ lay jox sunguf yoo xam ne bokk na sunguf bi ma yëkkati woon saaru sunguf la yoo xam ne danga koy utiliser baxal ko def ko si ndox ba mu yàbbi nga jël morceau blanc yi kiis ko ba mu set wecc nga jël ndox ma rek di ko utiliser di ko naan su boobaa yaay raw fasu waxalde naaru góor waxalde yow yaa koy raw waaw boobaa yaay raw naaru góor laa wax de waxalde yaa koy raw bu la neexee tim ñu jox la ko si ren ay ren yi sunguf mu ngi ne la ren nga jël ren bi jàmm ko si bi sol ko si bidon bi rek di xooj ren bi di ko naan yaay raw fas waxalde yow yaa koy raw këkk ngay def góor këkk ngay doon dootoo ma ne la boo amoon téeméeri jabar ñoom ñëpp da nga mën a ànd ak ñoom si benn guddi waaw muy sunguf rek mu ngi fi ren a ma ngi fi tim boo bëggee ren yi ñu envoyé la ren yi soo bëggee suuf si ñu envoyé la sunguf si yaay seet boo si suwaa ndax sunguf si ren yi moom la ñuy composé ba mat ñu yóbbu ko ñu walal ñu ko ba mu nooy xam nga man wax naa la samay sunguf du ma ko jënd dama dem si marché mukk taxaw ne sunguf bi ñaata si nga gis yëpp ay sunguf leen maa ko dajale defar ko ba mu mat yóbbu ko caaroy ñu walal ma ko ba mu nooy ñëpp ma teg dama ne la su puudar bi soo koy jëfandikoo sunguf bi nii moo boo koy jëfandikoo moom sunguf bi su fekkee jël nga ko bu koy jëfandikoo da ngay jël sunguf bi nga tibb ñaari kuddu sotti ko si kaas wala su la neexee nga jël sunguf bi yëpp nga def ko si benn nga tàngal ndox ba mu tàng nga sotti si sunguf bi yëpp nga bàyyi ko ba mu sedd nga xent ko def ko comme ndoxam naan dama ne la fas naaru góor wu toog fukki xat gisu fasu jigéen naaru góor woo mi ni xaldee yaa koy gën a xaldee waaw téeméeri jabar mën ngaa tëdd ak ñoom si benn guddi dëgg la te ku ne dana gis boppam si sëy ba dëgg la waaw loolu mu ngi fi Seydi Mokhtar egsi nañ fi ñuy waxtaanee mbokk yi fi ñuy jeexale li nga xam ne mooy waxtaan wi waaw fàttali leen numéro téléphone am mu ngi noonu affiché waaw ñuy waxtaan si li nga xam ne xayaatu addina la rek muy làmb ji fi ne làmb ji gaa ngi si coow gauche droite ni ñu mënee nag jet si xànceeg fas ak def lépp si wàllu sëy ak wàllu xam-xam noonu lañu amee tim si ay point yoo xam ne dañ ko am si wàllu bëree mbër mu fi ñëw ñu samp la béjjën laa la wax ne béjjën bii la ñuy jël samp la juróom-ñaari at sa gannaaw du laal suuf waaye nag mbër ma day ñëw ba fii toog ñu waxtaan ñu doxalante ay kàddu ma liggéey bi ba ilaa yomi ba juróom-ñaari at yi mat di nga alee suuf na jël si lem ma joxoon juróom-ñaari at laa la wax dama la si samp waxuma la juróom-ñaari fan de juróom-ñaari at yoo xam ne dootoo laal suuf mbër mu fi teg tànkam ñu téye la 7 ans yoo xam ne sa gannaaw dootul laal suuf. jërëjëf Seydi Mokhtar xam naa jotaay bii di ñëw danañ waxtaan yaatal ci fànn boobu ak wàllu wér-gi-yaram. waaw kon lan ngay tàggoo mbokk yi ñuy seetaan salaam borom. waaw ñu ngi tàggoo si jàmm ak jàmm rek di ñaanal réew mi yàlla saxal fi jàmm. may fi gudd fan ak wér-gi-yaram ñun ñëpp ñu nekk si jàmm réew mi taxaw na si jàmm alhamdulilah yokk xewal gi naataange. nawet bi ñu dugg si yàlla na si yàlla def barke. loo ciy digle comme sarax. lu ma siy digle comme sarax mooy sarax bu weex lu mel ni ceeb dafa weex suukar dafa weex galaas sax dafa weex
soow dafa weex yooyu yëpp buñ ci am ñu di ko génnee sarax nawetam ren bi saraxam mooy li weex tàll nañuy génne couleur bu blanc ci sarax moo xam ursu la dafa weex moo xam suukar la dafa weex moo xam kii nu mu tuddati moo xam meew wala soow yëpp dafa weex tàll sarax bu weex daal ren moom lañu wax ne ku ko man dee ko génne ba ci galaas sax wala ndox sax dafa weex dee ko saraxe. jërëjëf Seydi Mokhtar. jërëjëf mbokk yi mu ngi noonu mu doonoon Seydi Mokhtar Mbaye borom salaam salaam numéro baa ngi noonu mën ngeen koo woo daanaka lii nag ay junj rek la doon def ci kaw te moo di ni yéen ñi nga xamante ni nii yéen a doon topp émission bi wër ba dajal dem fenn fu nekk seen aajo taxul mu faju ci kàttanu suñu borom ñëw leen weccanteeg moom ci kàttanu suñu borom li mu ko jagleel ci xam-xam mu baaxee leen ci ngeen mën a am faju aajo nag ci ndimbalal suñu borom mi ngi si Kambaaw ku ko woo rek da nga mën a jokkoo ak moom biir réew mi bitim réew daanaka ñi mu yitte woon nag mooy nee na ñi wër ba dajal kon mbokk yi gaaw leen ngeen woo ko ngeen mën a jokkoo moom nag ak man ñi ngi leen di jox rendez-vous semaine beneen jataay ci yeneen tom yi ñu war a wax jërë ngeen jëf mbokk yi